la asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mor ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bokki taalibe fi teew yëpp di dogal ngant tamit suñ kilifa yu tedd yi ginnaaw buñ jiitalee ñaan ak ziar te di ko sàkku ci mboolem ku fi ne te looloot ñu ngi ci dàkk bëggug jëwriñu liggéey bii di sëriñ Hamza mu sëriñ Chouaïbou ñu dàkk ci ak bëggam lu ko jubu lool tam ñor ko lool mooy ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jataay bi ñaan goo xam ne kenn ku ne da ngay teewlu bu baax ñaan suñ borom ci barkeb sëriñ bi ak xasida yi suñ borom bàyyi ko fi te mu wér ba naal yim naal yépp mu liggéey ko ba liggéey ko nu kawe njort te ànd ko njabootu sëriñ Touba gépp ànd ko taalibe yépp buñ defee loolu ba noppi moom it ñu gore ñaanal ko moom ci jëm boppam suñ borom bàyyi ko fi ndax nooflaay la ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu sëriñ Touba gépp ndax liggéey bii ko sëñ Touba di liggéey loo ci xaside yi ñi mbokkal sëñ Touba ñëpp nangul nañ ko ko te firnde ji rek sànq li mat a sante mooy Cheikh Mouhamadul Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadal sànq rek ñëw na fi la ko jiitu sax sëñ Mamor ñëw na fi ak kilifa yu bari sax waaye li tax ma tudd sëriñ Xabbaan moom la sëriñ Mouhamadul Mountakha teg ci loxoom lu aju ci lu ñuy liggéeyal alxuraan ci sëriñ bi ci yoon wi te sëriñ Touba moo waxoon ne képp koo xam ne toog nga ci sama dëkk bi di ma jàngaleel alxuraan ngir sama jëmm yow may def loola maa nga lay bégale ci ne mu mel ni maa jël sama jëmm rafaatale la ko kon buñ ko féetalee loolu mu ñëw ci bis bi loolu mënees na cee rafet njort lool te it kenn ku ne xam nga sëñ Hamza diggam ak xaside yi ak liggéey bi mu ciy liggéey lii may wax nag dama koy wax ci turu ki nga xam ne bi liggéey bi sosoo di kuréelu Jaalibatu Maraaxib bii te suñ borom jaarale ko ci sëñ Xaadim Sylla mi donte ay atam néew na suñ borom leen lu ci ne day seet nu mu ko soobee rek mu def ko mu jaare ci moom loola di dox ba yegsi fii mu yegsi ca tàmbali ba la sëriñ bi jël Cheikh Mouhamadul Bachir mii sëñ Bas Maraaxib mais xaj na toogul fii moom mooy ab buntam ci liggéey bii nga xam ne lépp ci loxoom la ko teg mu doon lantinoor bi dox diggante mbooloo mi ak liggéey bii ak sëriñ Hamza bu dee jàpp gi ak doxalin wi yépp ci loxoom la ko teg mu doon lantinoor diggam ak sëriñ bi kon nag noo ngi ñaan ci barkeb xasida yi loolu yàgg lool te sax niki noonu tamit mu ànd kook ay mbokki boppam ay kenn yoo xam ni ñoog sëriñ bi ñooy xëy di yandu di fanaan ku mel ni sëriñ Abo Cheikhouna moom sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdul Ahad doon jarbaatam doon léppam di ko wéttali ci liggéey bi ak sëñ Moustapha mu sëñ Mahmoudan mi fi jóge sànq ak ku mel ni sëñ Abo Mbàkke mu sëriñ Moustapha Xasaayid ñëpp tamit xam nañ ab taxawaayam kazalika tamit seen mag ñoom ñëpp di sëriñ Mbàkke mu sëriñ Moustapha May ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk koy tawféex bu baax a baax kon wet googu man duma ci mën a guddal sëriñ Ahmadou Mbàkke mii li sëñ Mor wax rek laay wax ndax moom suñ kilifa la suñ lépp la su ma dégg ak moom jërul ma di nekk ci di wax ak leeral ak def yëf kenn ku ne xam nga ko waaye man fi may profité rek mooy liggéey bii fi mu tàmbale ba yegg si fii mu yegg si maanaam wut lu baax dafa jafe te li muy jafe-jafe am ko gën koo jafe am ko tamit li muy jafe-jafe ginnaaw boo ko amee ba noppi sàmm ko téye ko ba du la rëcc du màmm moo gën a jafe kon nañ xam ni kuréelu Jaalibatu Maraaxib bii ak ñim séqal liggéey bi yépp ci France ak bitim réew nañ xam ne liggéey bi day soog a tàmbali kenn ku ne na wogasuwaat
futtikuwaat yeesalaat pas-pasam diggam ak sëñ Tuubaa xam ne day soog a door demagun loolu daal bokk na ci yi nga xam ne lu mat a bàyyi xel la ndax nee nañ am lu baax jafe na waaye sàmm ko ba du la rëcc moo gën a jafe kon nag nañ gën a farlu ci loolu wàllu xasida yi sëñ Moor wax na ci li mu ci war a wax yëpp bu dee jaalibatu bii ñu ko tudde muy jëmmi mbooloo mi di ruuxu liggéey bi kenn ku ne xam nga ni borom ba mu koy taam maa safaay la wax bàyyi tan aw xaay la ki koy jëfandikoo na ànd ak sellal moo xam guddi la moo xam bëccëg la moo taxit wax na ni wajan xilaami wa midaadi lillah wali rasuli junnatan an kullillah sama xalima gi ak sama daaj yi yow suñ borom na dox digganteeg képp koo xam ni nga koy jëfandikoo na dox diggam ak ay caaxaan wajan kitaabati kal amali as-saalihaati liyaxut amali wajan wëcci këkënim xatt yi barakatal ne wésri zaata xatt ñaan na boromam mu defal ko ci barke boo xam ni day effacer bakkaar ni bër di seeye ci taal buñ ko tiimale noonu tamit lay fege mbugalum bàmmeel ci ki koy jëfandikoo nazman mubarakan yaqil azaba kama lazi kaabadani azaba foofu da ko tëje ci ne képp koo xam ne yaa ngi deen mbagg sëñ Tuubaa suñ borom dana la seyal népp dax kon foofu jërul ñu di fi sori beneen bi ci tege mooy murid nañ góorgóorlu ci fexe bay mokkal xasida waxtu wi nga koy jàng mën nga koy jàng waaye mokkal gi mooy sabab nga dëkk ak xasida gi nit nag lépp lu mu dëkkal loola dana ko sàkk dana ko wàll jikko kon nañ farlu ci mokkal gi beneen bi ci tege buñ doon ay waykati xasida buñ doon ay waykat nañ doon ay jàngati xasida jàngatu xasida nag mooy koo xam ne foo ko mën a fekk bu wéetee bu wéetal ko da cay ne wala dana ko wutal waxtu woo xam ne bu jotee da cay ne bu yëkkati ko jotee mu yëkkati ko waaye yëkkati rek du ko booleeg xasida kon defaru gi ci durus bi la ne ak sellal gi ngir jëmmi sëñ Tuubaa kon foofu duma fi mën a jàll ndax waxtu wi dafa xaw a xat bari na loo xam ni xaj na bàyyi woon nañ ko ci xel waaye fii luñ fiy soññee booy seet amu ci ndax liñ soxla woon ci mbooloo mi mel na ni am na xanaa ma tëje rek ci xissa bu bari bu may nettali ci xasida yi nga xam ne Sëñ Mat Jobbe Jeng moo ma ko nettali woon Cheikh Bass mais xam na ko ñu xam si yu bari tamit xam nañ ko booba nee na sëriñ bi ci gànnaar dafa waxtu timis la dafa dajale ay xasida yu bari takk ko ba mu doon aw say nee na gudde ni meetar ci guddaay nii ci kaw ak ci tëral nii takk koy buum ba mu dëgër mu wut lu taalukaay taal lu xasida yooyu moom Sëñ Tuubaa ba xasida yooyee def ab dóom ca fajar la yebal bi ma ko wax nee na ku ñuy wax sëñ Souleymane Diop fekke woon na ko wala bokkoon na ci ña nga xam ne ñoom la sëñ bi doon def looloo la mu ne ko demal nga xool liggéey ba nee ba mu ñëwee mu gis xasida yi yim tàll woon mu def lépp dóom mu ne ko bu ngeen demee wutal ñett ak yow ngeen di ñeent ngeen an dóom boobee ci seeni sër su ngeen noppee kenn ku ne nay jël ca dóom boobee di ko sànni ci jaww ji te su noppee ngeen ànd ñëw bañ defee loola ba an dóom booba di ko sànni ci asamaan si ba lépp jeex ci seeni yére ñu ñëwaat ci sëñ bi sëñ bi ne leen dóom boobu yi ngeen doon sànni di dootul laalati suuf ba ilaa yawmil qiyaamati ci jaww ji lay ne fépp foo xam ne ñu ngi fay jàng sama xasida wala ñu di ma fa waxtaan ñu wàcc fa di faj aajo ñooña ba ñuy noppi su ñooña noppee ca loolu dóom booba du taxaw day demaat feneen fu ñu dem fekk ñuy def lu wuuteeg la ñooña doon def ñu wàcc fa def fa lañ fa war a def nii la ko nettalee kon danoo war a sant bu baax bis bi bisu sant la fi may tëjee ñu baal ma mooy loo xam ne ku ko dégg yow ci sa jëmmi bopp war ngaa fas yéenewaat amaat jom am ngor am fulla sa digg sëñ bi te bañ koo yemaleeg dara loolu nag waxi kese du ko def ci jëf lay doon ak jikko sëñ bi daa am xasidaam goo xam ne dani suñ borom lépp lu ñuy bind rek sa borom sama mbind la ci gën a bëgg tarjumaan ji laay wax jox sëñ Ahma bu ko defee mu tëj
sëñ bi dafa wax ne allahumma bi haqqi wajhillahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waasimni bi jaahihi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka min kulli ma yasuuni aw yadurruni fi lxaali walmaali bi qadri azamati datika wa kun lii bika abadan wa tayyib nafsi fi kulli man taallaqa biya fi xayaatihi wa baada mamaatihi wa shafficni fi kulli man taallaqa biya haysu kaana wa haysu kuntu waxfas kulla man naadaani li xaajatin min kulli ma yaxaafuhu fi xayaatihi wa baada wafaatihi amin ya rabbal alamin foofu sëriñ bi dafa wax ne yow suñ borom ginnaaw bu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan ci sa darajay màgg gi man mi bind lii nga musal ma ci lépp loo xam ne néexuma ci sama xol wala lu may lor moo xam ci li weesu la moo xam ci lii ñëwi la loolu nag maa ngi koy ñaan ci sa darajay màgg gi daldi ne ko tamit dama bëgg nga nekkal ma ba faw yow yàlla te yow yàlla mi nga xam ne yaa moom lépp dama bëgg nga dalal sama xel ci képp koo xam ne dafa aju ci man ci buy dund ak bu faatoo daldi ne ko tamit yow yàlla mi nga xam ne yaa fiy des képp ku aju ci man nag ma ko ramul yow yàlla mooy wa shafi'i kulli man ta'allaq bi haysu kaana wa haysu kuntu daldi waxaat suñ borom ne ko képp koo xam ne woona ma man Cheikh Khadim yow suñ borom nag ma ko wuyul loolu suñ Muntaxa waxoon na ko dañ koo xam ne boo ko tuddee boromam mooy wuyu mooy loolu kon nag war nañoo gën a góorgóorlu jàppantewaat bu baax a baax te moytandiku iñaanante moytandiku yàqalante moytu fiirante yi moytu tamit gàllankoorante yi ndax yooyu yëpp ñàkk yor jikkoy xasida rek mooy li koy sabab kon nañ góorgóorlu ci di mokkal xasida yi xasida goo mokkal dëkk naa yow te dootul tàqalee yow te xasida kum dëkk ci yow bis bu set dina def ci yow li mu war a def li mu war a dindi mu ngi koy dindi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu